jottali xibaar yi guddi gi nañ leen ko waxee ci bopp ba rek la ñu duggee génn ci yaatal ji ak bor bu làqu bi nga xam ne nguur gi doon nañ ko wax ci kàddu Ousmane Sonko directeur général bu FMI nag nee na loolee dëgg la Sénégal kon am na dette cachée loolu nag tax ñu daal di féliciter gouvernement bi falu yees ba noppi itam rafetlu ni ñu ko waxee ba ñëpp dégg ko FMI ne ci ayu bés bi nu dëgmal rek dinañu yabal kon ab équipe fii nii ci Sénégal su ko defee ñu liggéey ci programme bu yees Kristalina Georgie moom mi leen nag wax itam ne Sénégal am na potentiel ñu teewlu ay kàddoom Abdoulaye Cissé suñu ndaw ci Washington moo ko taataan Makumba Bey moo ko tekki ci wolof. I want to start by giving full credit to the Senegalese authorities for kilifay Sénégal yi am nañ gàcce ngalaama boo xamante ne nii war nañ leen koo nangul war nañ leen a delloo njukkal loo xamante ne nii ñoom ñoo ko mérité ndax ñoom ñoo gis misreporting maanaam joxe ay chiffres yoo xam ne wuute na ak yi am dëgg-dëgg di problème bu mag bor buñ nëbb amoon na te ñoom ñoo ko leeral léegi nag waxtaan ci lan moo ko waral ak fan la tolluwaay bi yegg ak lan lañ ci war a def bi ñu ko gisee ba noppi doonoon na loo xamante ne nii nag jël na temps bu yàgg-yàgg waaye léegi nag lépp leer na bi lépp leeree nag la Sénégal sàkkuwaat ñu defalaat ko beneen programme maanaam sàkku ko ci FMI di Fonds monétaire international daje naa kilifay Sénégal yi fii ci jamonoy assemblée yi waxtaane nañ ay waxtaan yoo xamante ne nii daal yaakaar nañ ni jur na njariñ bu baax a baax ci programme bi nga xam ne moom lañ bëgg programme boobu nan lay mel ak nan lañ ciy demee te assemblée yi bu jeexee rek semaine bii di ñëw dinañ yónni benn équipe Sénégal foofa ngir continuer liggéey bi mbirum Sénégal mii nag yàggoon na waaye bi mbir yi leeree rek lañ commencé avancé laaj nga nag benn question boo xamante ne nii ci agence de notation bu dégradé notu Sénégal la donte ñi ngi def ay jéego waaye ñun nag baaxoowuñ di commenter ay noti agence yoo xamante ne nii def nañ ko ci ay réew su fekkee gis nga agence bi nga xam ne moom moo leen defal note boobu nga laaj leen ko sa question boobu li ma bëgg a wax daal mooy Sénégal am na potentiel bu mag a mag maanaam mën nañ lu bëri su fekkee ni yëf yi jaar na yoon mën nañoo jëriñ seenum réew lu bëree bëri. for its people. And you're one of them, so best. Directrice générale bu FMI Kristalina Georgieva nga xam si nag ay kàddoom Abdoulaye Cissé ko taataane ca Amérique Makumba Bey moo ko tekki ci wolof nguur gi la ñuy des. Yo, c'est les patriotes lii yombul waa RFM gis dëgg ne lii wax dëgg yombul la moo taxoon temps yële bu leen gisee dëgg di wax meew lii rek la sénégalais di laaj j'espère que di ngeen continuer si lancé bii nii lii mooy journalisme gis dëgg wax ko sans manipulation FMI bi ñu ko laajee si Moody's note bu mu noté Sénégal nangul wax directement nangul tontu directement Moody's mais nee na Sénégal am na potentiel Sénégal fii mu nekk baax na ça veut dire weddi na Moody's donte weddiwu ko directement mais weddi na ko ana ko la naay